bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di leen baal ak di leen baal ak ñaan suñu borom mu boole ñu jégal ñu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér ñu fas yéene di kaat ak yéen ci seen yóbbalu bés bi ci talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall yóbbal bi dafay wax ne alali àdduna bokk na ci pas-pas nga wut ko waaye nag na nga ko delloo yàlla ndax fi la ko ñëpp di bàyyi te alal loo ci liggéeyalul yàlla ñàkk nga ko alali àdduna bokk na ci pas-pas nga wut ko waaye nag na nga ko delloo yàlla ndax fii la ko ñëpp di bàyyi te alal loo ci liggéeyalul yàlla ñàkk nga ko yal nañu yàlla dafa dégg topp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf yaa man kafaani kulla